Ne numéro yooyu noonu numéro yi ngay gis ci affiche bi noonu bu leen mos a décroché quoi dañuy cherché ay sac ay gars yi def ay sacrifice lañ quoi léegi ñoom sa voix la ñu soxla bu ñu déggee sa baat rek dañuy am li ñu bëgg quoi ñu ne message bi bu ko téyee sa téléphone na ci envoyé sa bépp ami quoi nga bañ ko téyee lu yàgg nga def ko léegi léegi képp kuy sa proche rek nga envoyé ko ko quoi c' est que wóorul ay franc-maçon lañ ay sacrifice lañuy def buñ la woowee sone alo rek nañ dégg sa baat ñoom lañu bëgg afta am nañ ko quoi légui numéro yi nenañ la bu ko décrocher ak képp ku la jégué nga envoyé ko message bi respect yeah.